Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ganna biñu santé yalla bur bi fa ta'ala julli ci yoonte Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen wax bismillah fi ci ndofal man ma nga tuddu Doudou Diouf dekk fi ci ndofal nek président de son de Ndimak gis na ngeen ñew nak tay nak content na trop ndax melna ne tay dal liñu doon liggé résultat am nak ñu wax ñew ngeen bon vraiment ñu content nañu lool pap pour def liggé bu melni muy walu karkaral bi nga xamni tay ji moy garab bi saxaya ci all bi nan ngeen di def ba man ko sam ba mu mag ba amal leen jariñ tay programme bu melni bi ngeen koy def ndax yombon na deet yomul nak ndax tay bo xolé bi nga xamé né jog nañu ñaar ñet ño ci d'accordon waye nak nga dañoo gem rek engagé dal né gis nañu né dal karkaral bi amna njëriñ ñu engagé wu dal bi bo xolé tay dal ñu bari d'accord nañ ci ndax limu wër ni yépp ay garam la yo xamné dañ leena ar té it yaatu na fi lool liñu ar dal yaatu na fi ñu tollu tor ñu ngi gëna engagé pour ñu ar ko et dafa melni li du ben tol dé dé li du ben tol manam tay fima taxaw ni tay lima fété loxo ndijo toli fi lañu jëlé dem ni waye lima fété loxo chamoñ lolu all bi la suñu digënté ak job ci liñu bayyi kaddu yoyu yépp nak bayiko wa job de sam ñu sam ñu bayyi all bobu nonu waye li jëlé ci man nak jëm bori ndofane ci sama loxo ndijo lolu moy li nga xamné toli la bo xolé tay tol yépp mën na won ni ci SSS bu famu yépp liggéey bu melni dafa laaj engagement parce que buñu xolé gis nañ ni jur gaangi fi te karkaral tamit ak jur yi gis nañ ni yeen say mo am ay jafé jafé engagement bobu tay ji est-ce que gis nga ni la ci war yépp def nañ ko bon engagement bi nak bo xolé tay ñu dañuy bay dañuy sam ar bi ngay gis ñu ar suñu tol yi ar garab yi ar all bi ni tay dafa nek suñu wantaas ndax tay xol nga na yaangi ci biir di lek ci mbob mi buñu rojé bi paré téwul nay dugg ci ngéri di lek ci mbob mi bon lolu avantage la ci ñun am nañ ci engagement dal bi duñ ci gobé dal gar anga suñu engagement la et santé ngeen ni amna lu mu changer ci dëkk bi wa amna lu mu ci santé parce que bo xolé tay fi ñu tollu na tay xam nga bo démé ci félé ci gënaaw ngel lu metti na fa waye fi ñu tollu na gis nga galé bi dal na ndax bu mu ci ndax té ar yombu na défar ba mu taxaw yombu na waye taxaw ci nak ba mu sax dak lolo gëna jafé té yeen jafé ngeen gëna jankontel ci liggéey bi bo jafé bi ñu jankontel nak moy bo xolé tay ñi dañu gadu sen rokk yi bëgg gor ci biir ñi gadu sen jaas yi jigen yi bëgg taxam ci biir lolu jafé la bo xamné noon dal lolu lañ ci dajé mais fim nek dal engagement bi dal jar nañu luy nak nan ngeen doxale fi ci all parce que gis nañ ni du fepp ngeen di bay lan mo waral lu ni mel bon li tax duñu bay fepp moy dañu togon bi jamono jur yi amuñu fuñu len samé légui nak tay ñu ñaan bour dagal ñu li fété ci sama loxo ndejo chamoñ mu dagal ñu fofu né pour ngeen di fi samé loolu nak ñu commencé dal ci suñu depuis que 68 ak légui ñu ngi sam ci all bobu loolu nak be tay ñu buñu bëggu ko mujjé dal mu rër mo tax dal bëggu ñu dara laal ci suñu son de patrasse bi ndax de suñu njëriñ la yeen dugg ngeen ci liggéey bi nek ci di ci gor gorlu mais du ñepp ci dugg té liggéey nak bu féké dafa am ño xam dañuy karkaral ñeneen ñi karkaraluñu defé na né fofu tamit ay jafé jafé la est ce que sentiro ni fofu tamit laaj na ab liggéey bo xamné war nañ ko ci defat waaw légui dal suñu liggéey liñu gëna soxla waat moy bokk nañu formation bu doy et formation bu doy bo xamné day dem fofu ak sensibilisation bo xamné gën nañ ko yok ci liñu defon ndax té tay nak melna dé dal fim nek ni tay and nañ ci wa awse foré and ak waré ko def bé ar bobu nak képp ko xamné yaangi dem ci garab xam nga né garab gi dañ koy tré sensibilisation bu nok lañu bëggat ñu yokkat ko bolé ci liñu yor fim nek ni tay no len di yow ya jité sam yi ci fissel te ko wax walu karkaral wax sam taxaway ban nga ci am en tant que njitu sam yi waaw taxaway bima ci am moy ngortal don na dundal jur waye jur gi fu mu tollu ni tay ngortal mënu ko dundal te gis na na tay bo xolé buñu topé ngor mi yaq albi tuba albi yaqo jur yi la yaqol ndax ci ñi nga xamna ñoo beyon tol yi octobre ba tay demuñ ci tol yi nun ñoo fété ci garab yi ñoo fété ci suuf ci ñoo fété ci albi bon nak gis na ne ngortal mu ndeyor jur waxuma ben sam mu engagé ngortal ngortal do na yor jur waye da bo xolé tay jur yépp dañoo lekkon ci doomi kaddi tay kaddi duñu meñat légui bon lool nak motax xirtaluma kenn muy sam muy ngortal sa ko
man ma ngi tuddu Sara Diouf nek coordinateur bu récolte muy mbotay bo xamne mo ngi fi ci fistal mais lekkolo aussi ak mbotay yenen yo xamne mom moy irap bambe mais également djig jam bu jagg ñaw jëm également cc ñu and nak suñu partenaire bo xamne ni mo ngi jappalé ci walu nan lañ fexébé dekilat albi sokkal albi mais jaarale ko ci liñ wax karkaral donc bes bi tay nek bes bo xamne aussi dañ fay ñew pour mëna némé ko xol albi ku né karkaral il faut nga wax yar garab mo ngi ci biir tol yi mais également mëna am fo xamne ñi dañ ci d'accord ñom ñep nañ bay fi def ko al yar fay garab donc tay ji bi ñu taxaw ni loolu mo ñu tax indi moy ñew xol albi albi nak ci ciosan ci li nga xamne mom lañ fi xam moy ay dëkk yu juroom ñetti dëkk ci ko mbéda ci la bok ngéran mom mo nekk fi ci la bok ndoyo mbut ci la bok baat ci la bok langoma ci la bok même tokoma ci la bok aussi ak ndofa mo juroom ñetti dëkk yo xamne ñom ñoo andon bu bëy fi ci ay jabal ba mu yag nak mbéy mi xawa ki nak parce que bo té do am dara suuf ci commencé néw doole be ñu dem ba seet le fimne ni al bi amatu ben jeriñ lu bay jur bi mu difi jaar ci tu ci nawe ñu d'accord na comme ko non la li ñu def moy baña té bay ñun ñep nañ bay baña té ruuj baña té bay fofu mais bay ko fofu ñu mag mag rek mais nag yi ci bobu il faut ñu autoriser len aussi ñom ñu ñu continuer di ci di ñew ñu do ñew bi ñu ko waxe nak dekk bi d'accord bobu lañ d'accord na comme ko non la nak al bi dañuy wax déclarer lolu ci sous-préfet déclarer ko également ci askan yépp ba ñëpp dëkk donc noonu lañu manko woon ëpp na ay at ci gannaaw ay at yu bari sax ci gannaaw mais ñoom initiative population yi la nekkut ne par exemple ki gouvernement dafay ñëw ne leen dagg leen ko fii ne déedéet seen initiative bopp seen xalaati bopp la dañ ko defee ba pare nag te mu dem ba commencé màgg nag ba ñëpp gis ne nag fi mu ne nii al bi commencé naa ji bi ni mu waree lañu ne comme que noonu nag il faut ñu taxawal ay règles pour mën ko gën a aare parce que bi mu demee ba commencé jóg rek dafa am ay attaques yu ci am ñi ñoo xam ne dañuy jóge ci village bi ñëw dugg si biir dagg ay band soit nga soxla ko ci kër ga soit nga jaay soit nga def fuur ñu ne loolu nag il faut ñu aar ko loolu lañu dem nag sous préfet déclaré ko sous préfet ànd ci ak ñoom eaux et forêt bi daal di bàyyi si bëtëb ah nun également nun organisation yi tel que récolte def aussi depuis ay 2005 ay 2007 lañu impliqué wu directement ci nan lañuy saytu àll bi ci loola ci moom ñu def ci ay ndaje yu bëri nag yoo xam ne dañ taxawal benn comité boo xam ne intervillage la ci biir comité bi également ñu dem ci dëkk benn bu nekk ñu taxawal benn comité village comité yooyu nag nekk ñoo xam ne ñoo doon jokk pour nekk ay dispositif yi aar àll bi ñu seet également ñoo xam ne ñoom ñooy wattu àll bi ci boobu la li ñu jàppoon ci li nga xam ne baa ñun bi ñu fi ñëwee sunu benn producteur bu ñemeñe bu jàmbaare bu xarañ sax moo nekkoon ki nga xam ne moom moo doon saytu àll bi muy Aluise Seck donc Pascal mi doomu Aluise Seck la donc Aluise ay at yu bëri yoo xam ne moom rek mooy dugg ci àll bi yow yu mel la bon am na jamono yoo xam ne également dañ fay ñëw ànd ak Caritas Sénégal ñu ne également gannaaw périmètre yi ñu doon def ay périmètre yu mel ni pour maraîcher yi dañuy def ci àll bi dañ ciy jàppale dañ ciy yàq noonu ñu taxawaloon comité bi biñ ko taxawalee encore ñu ñëw nag ci digg àll bi fii ñu defa benn grillage deux hectares ñu grillage ko jubluwaay bi grillage boobu it mooy air de régénération foo xam espace boo xam ne comme jur du fi dugg leneen du fi dugg kenn du fi béy kenn du fi dagg bant ñu bàyyi ko noonu rek bu yàggee ba yàgg picc yi nga xam ne ñoom ñooy naaw ci àll bi di jël ay grain de fenen di ko kii bu ñëwee foofu ci air bi mën nañoo nefare foofu su ko defee fa loolu pour mu sax aaru dafay doon lu am solo idée bu rafet la woon ñu def ko loolu mooy grillage bi ngeen fi sitti ci gannaaw te biñ ko defee it bi ñu demee ba 3 ans bi ñu ñëwee gis nañu dèjà ay espèces yoo xam ne bi ñu def grillage bi nekkuñ fi woon mais boo ñëwee nag ci tool bi ci biir grillage bi nga gis leen ñu commencé ay espèces yu bëri yoo xam ne sax dañu doon dem bay law ci kaw weer di meñ ay kii yu rafet yooyu donc loolu concerné ko fi
li ñu constaté également mo di nek albi à chaque fois day gëna jëm kanam mais ku wax saytu yi il faut nga wax quelques problèmes yo xamni il faut nga jankonté mo ci problème yoy mo taxaw ñu tan un auxiliaire mu nek ko xamni mom ci bopam mo ci taxaw mais aussi ñu gis né comité bi dafa dox ñu bind khatim genre convention pour mu gungu len ci mbir mi yoy yep def niko fi lenen li ci def nak moy dem nak ci sous-préfet lepp lu xew lu ne ñu ne agent 11 for ñewal sous-préfet ñewal ñi ñew japp ci be gis na ñu ne liñ fi gëss na meeku dal ci ay problème moy amna ay ño xamne dañuy jogu fi rek ñew dugg ci bir dag ay vente surtout mat li jëm ci mat boko waxe de lan dama soxla mat ni sama kër mais au fait boko topé ba top ko dafa melni da koy jaay lolu amon na fi vraiment mu nek ay taxaway yu am solo la man mi bokku na ci ay ndaj yu bari yo xam ci keur sous-préfet bureau sous-préfet lay du ci waxtan ak ñom alwis ño xam li ñu leen japp ni ay coupable ñi liggey ak ñom fo di waxtan ak ñom pour que ñu xol lan lay ci gérer primo mais fuñ ko mësona amé yit agent aux efforts da fay ñew également taxaw pour ñu anti ak mom donc kon lolu ci bopam yag na lolu taxon ñu woné exemple bi xamné population yi bu ñu taxawé rek japp so japp liñ jox soxla ci japp li boko xolé amul solo dara mais mën nañ ko def té mu nek lo xamné dañ ko foské né def fenen ak fenen ak fenen on laaj nañ ñew fi gissal suñu bop waxtaan ak ñi jël ci ki bo xamné buñu démé fenen dinañ ko mëna wëyel fofu donc lolu particulièrement motax ñu am motivation bu ñew té fi té donc di gëreum nak ñepp ñi nga xamné aussi ñu japp na ci a commencer par les partenaires mu jass ak ñi nga xamné également def leen yebal fi pour ñu gëna japp li ñi pour ñu gëna am xam xam ñom aussi ñom GSP doon ño xamné aussi ay taxawé mot sekk la ñu am di gëreum ñep nak aussi yeen acteurs yi mais aussi les responsables des organisations particulièrement aussi avec la presse parce que lolu tax fi mëna ni ñu né bon radio officiel yi and ak mom mais également dañuy and sax ak ko xamné en ligne mo ngi jël affaire pour que mon également mon ko wassal donc lolu dal don na lo xamné légui nak ñëri ñi mom bari na deug ci yalla parce que gis nañu déjà albi bo ci duggé déjà li ngay yegg sa yaram li ngay yegg rek da nga xamné amna ñëri né len lu aussi mo dina vraiment yaatu bo xamné fi mu né ni vraiment lu bari dal fegn parce que par rapport ak ñoo waaw lolu né mom comité bi fi né da nañu def daanañu def yeen saay ñu waxtaan bu am luñu may di gor ko def ko mat lolu mom ci ay waxtaan yi ñu doon waxtaan ñoom daana feej mais comme ñi ñi dañu doon dugg di daggal seen bop dekké te ay dekk yu bari ñoko noko ki neexul lool neexul parce que bo waxé ñi dañ nan dédét village balé mokoy def ga dem ci village bi ñu né dédét ñi ñokoy def té dem na aussi bé mu doon lo xamné xawon na am solo mais quand même ar nañ ko bé albi del souwat na nek ni mu nek won donc waxtan ba djibou momo ci né mo sañ fay ñew également di waxtan mais liñu waxon moy albi ci bopam o liñu bay ko ni rek mu dem non amna ay xalaat yo xamné war dañ ko ci def taxawal ay xalaat ba xol en réalité nan lañu fexé bé li fi nek té ay ressources ñu diko jëfëndiko lolo taxol sax ko ndiko ci bu xam nan lañ ko defare bi mu do lo xamne également dafa jëna bax wala day indi sax cour donc lolu ay ben la yo xamne ay xalaat la mais vraiment je me rappelle très bien amna be ndaje bo xamne dafa rek mbedap ma lay di nuyu ku ne ak tour ak sante ñu ngi tek fi nak ci mbedap ñu bëggone xam d'abord foré bi buñ ko sampé ak légui taxawul ko yag na ñu bëggone xam tolluway bi fim nekk ni wa foré bi mu tolli mom ñu wax non buñ ko sampé mom yag na mais fu mu tolli mom mu ngi avancer ndank li tax mu ngi avancer ndank jafé yi ñu doon am bu ñëk ak yi ñuy am légui sa bi de légui jafé ma ngi manam ñu ngi wañé ko bu baax la lan mo nekkon jafé yi jafé yi manam forêt bi ni ma la ko mëna waxé amnañ fo xamné fofu mo gënon naat dañ ko doon gor di jaay li muy nekk jigéen ñi sa gor ñe ko doon gor mais à la fin dem na ba loolu dañ
xana temps en temps ngay dugg ci biir fekk fa ay jigen lako dindi dañu doon dem ci yoon doon dem ci yoon bobu presque xex bu metti la won sax bu metti sax dañuy dem sous préfecture dañu doon dem ba Njaganyaw wa gis nañu bari won na masla gogu wañe bari dafa bari won masla sax masla bi mo oppone mo taxone sax foré bi presque yaq bu fekkone amul won masla kon sa foré bi numu yaqo ni sax du fi yaqo wa foré bi yeneng koy ar mais yeneng koy jëfëndiko tamit foré bi ñu ngi koy ki xam nga lutax mënuñ ko mënu mané dañ koy jëfëndiko moy manam yo bo ci duggé kenen bu gisé rek né dañuy jëfëndiko foré bi dañuy dugg def naka sa du non wolé ñom ñu jëfëndiko ni ki ñi di jëfëndiko dédét ñom dañ koy dem jaay té lolu ñun bëgguñu lool manam bo né nit ki duggal wolé muy dam yu woow yi yépp lay damaal yoon lolu tax ñun tam lolu ñu né comme non la man avant may yégg ya lañ waxon lool bima démé encore buñuy def fi ben séminaire aux efforts tin indi wat yoyu mané comme yoyu fekkuma ko won nak té mu ngi ci biir matmi ci al bi nañ ko jëfëndiko matmi ñun mom man mom mënuma né mom ñun dañuy jëfëndiko matmi wa ndax deug luma li tax ma mëne man mi di wax ak yow man fi may ruuj lay jël lay sama jabar fofu lay jël ay mat wa man amna ben la suma fatlikoo amna temps dañ newon ci ané bi da fay am ben période bu ñuy organiser dugg wa village wa comité bi dugg ci bir forêt bi tan mat yo yépp ñu dag ko jël ko après buñ paré ñu sédélé ko ku na jël li nga soxla ci dëkk bi après bu déssé ñu jaay ko duggal ko sen pièce ndax loolu mu ngi dox ba légui loolu mëno na am dé way man bima yégué ba légui loolu amatu bima yégué ba légui loolu mom amatu xawma nak bu ñëk mais légui ba légui mom loolu légui matami ci all bi ñu def dañ koy bayyi non matami presque jéñu li ma la wax rek dañ koy laal mais ñu koy laal dañuy jël dañuy manam mën nañ ko né dal sacc la ngay def bo duggé ci foré bi mëna taw fay gis mat mu woo sax dañ koy rasibu dañ koy défé ay ki ñu dem jaay buñ leen gisé nak problème bi am lan ngeen japp ni buñ ko defon tay mën leena dimbali ci foré bi foré bi defu mu toll ni ñun man taxaway bi mo dess taxaway manam gis nga buñ ko don manam surveillance bi mo dess lutax mu dess moy dañuy dugg ci biir mo bari wut engagement bi dess lolay problème mais man mi nga xamne man damay dem fune dekk yep lay dem parce que damay tok bu ñu wo manima kay fi séminaire ma bay sama ligé dem man xamna li ñëri bi ñom xamuñ ko yow mi yoré foré bi ak dekkandu mën nañ ko doxal parce que commencé won nañ ko doxal partenaire bi bi mu ñëwé daw pour ñu commencé fekk na am lu doon commencé légui nak mom nak comme da fekkone ñu commencé ci par exemple so di jëlé département Bambey dafa am ben commune buñ fa commencé won commune Ngoy ak ñaari commune yi ñu jël ci programme bi moy commune Ndondol ak commune Ndangal mom presque ben arrondissement bi lolu dañuy continuité la ci côté bobu comme niñ koy waxé particularité bi am ci affaireu programme bi ak balé bi dañ ci bolé li ñuy wax mise en défense amna pour yo xamanteni ni dañ koy téré nit ñi pour ñu def ak gor ñu waxtaan ak ñom du téré mais waxtaan la quoi bu jubo pour ñu bay ko fofu mu jibi wat lolu bok na ci li nga xamanteni bok na ci programme bi wa programme bi nak comme li tax ñu ñew fi tay moy formation bi nga xamanteni mo formateur dañu wara former ay nit par exemple formation des formateurs ñu former ñoñu pour ñu dem former ñeneen ci affaireu karkaral mais soko setlo formation même bi ñuy def wéccio xalaat la mais même suñu démé aussi ci population bi wéccio xalaat la parce que nit ki nga fekk moy liggéey ci liggéeyam amna lu mu ci xam mais amna lo xamanteni yow mën nga ko apporter ci liggéeyam pour mu gëna dox kon lool yépp wéccio xalaat la lima ci rafetlu nak moy dafa bolé ñetti organisation yi mais aussi bolé yenen ñaari partenaires yo xamanteni nekku ñu Sénégal kenn ki da joggé Tanzanie kenn ki joggé Kenya ñoñu ñepp nak muy recorder Kirap ak Jigjam ak ñaari kurel yo xamanteni ni
yi ma wax légui ci pays yoy ñoo ñew dajalé fi mu nek 5 partenaires yo xamné tay benn liguey bi lañu def ak benn partenaire jass jigit bobu daf ñuy permettre ñoo wéccio xalaat bu baax parce que amna ay bonne pratique yi ñoo am ñoom amuñu ñun amnañu ay bonne pratique ñoom amnañu ay bonne pratique ñun amuñu ko mais loolu day tax ñu wéccio xalaat waxuma la ra ñun ñi nek Sénégal tay ñun ñi joggé Bambay ñew fi fiisel ak ñi joggé Ndiaga ñaw ñew fiisel amna réalité ñi fi gis bokul ak réalité nek fa lé amna ñu mëna jël fi aussi appliquer ko fofu on loolu soko sétlo li gëna neex ci programme bi nak programme bi da jëlé Ndiaga ñaw fiisel ndondol ndangal loolu ben yoon la RNA bobu soko défaré niñ ko wara défaré ci partenaire bi ci lim ñu dig nga xamné suñu doxalé pilote bi ñuy def mën na dem ba partenariat bobu am mën na am 20 ans RNA nak soko défé ci côté bobu 20 ans albi ni mu rouré won albi ni mu raflé won ay garab lool dina ñëwaat mu permettre ñu gëna liggéeyat ci économie exploitation familiale parce que li ñuy def yépp ndariñu nit ki parce que garab yéne def ko def pour nit suuf dañ ko jox nak ñu sagané ko mais lolu dañu wara délo wat nit ni waxtan ak ñom délo ci wat len pour ñu gëna xam xamon nañ ko mais ñu gëna respecter garab comme garab def ño am lo xamanté day and ak ñun mënu ñoo dem bay garab kon lolu bok na ci li nga xamanté mo waral programme bi bok na ci li nga xamanté aussi ñun mom mo waral suñu développement ci zone d'intervention yi nak li nga wax yépp amna solo mais def na ni walu sensibilisation bi ak information bu baax aussi amna ci solo te gis nañ ni RNA bi mbeukante nak jafé jafé yu bari ci population bi ba am ño xamni sax dañoo bank seen loxo ñen ñi tok di sétane parce que amna luñuy ndort wala ni mi doxé amna luñ ci xalaat par rapport ak lool def na ni formateur yi ñu formé ak yeen yi nga xam ñoo yor association yi amna liggéey bu reuy bo xamni mi ngi leen di xaar pour que population mëna engager totalement ci li nga xamni tay mom ngeen sum waaw loolu mo waral formation bi ñu gëna tagat animateur yi gëna tagat ñi nga xamni tay ñoy liggéey ci RNA bi ñu gëna expliquer population bi lan moy RNA parce que RNA nekul lo xamanté ni nit ki dañ koy téré da ngay fexé mu défar tolam su ñëriñ bi résultat bi baykat bi da ciy gis bopam laalul ci suuf dara laalul ci dara lo xamanté ni da woné né yow da programme bi day jël ci yow dara diko jëriñoo sensibilisation la nekul projet économique économie bi mu wara am moy nga défar sa tol bobu di indi kom bo xamanté ni mo op lim don indi avant ngay défar sa tol lolu aussi dañ tagat ki bi animateur yi gëna waxtaan ak responsable yi amna ay formation yo xamanté ni yu mel nonu mo gëna tax mu jog pour que nit ñi comprendre né li ñuy def nekul problème bo xamanté ni day yakal producteur bi mais daf koy défar parce que fofu le problème bi né ñu bari dañoo japp ni karkaral bi dafa and ak ayé ngorom garab té nit ñi koy ayé ak la nit ñi véhiculer information ya une désinformation li ñi wax manam xibaar yi ñi jox nit ñi ak yi am da dul bokk dañuy wax ni dañuy ayé gor garab te def na ni lolou du xibaar bi wa xam nga karkaral bokul ak mise en devant ayé garab association monuko parce que nekul prorogative organisation vulgarisation programme la mona am mais lu muy def nak ci affaire mise en devant def ko wara mona an ak population an ko ak ñi nga xam tay ñoy saytu albi muy ojofori bon côté bobu xawna am différence touti parce que mise en devant la ñuy wax te mise en devant en général pour lay nek li ci ëpp mais du nek tol yi nga xamanteni ci dañ ci bay nga dem diko téré nono koku nekul programme bi lolu programme RNA moy karkaral bi ni man ma fi togal fondation bi ñuy wax Just Digit fi ci Sénégal fondation bobu nak dañuy liggéey ci walu karkaral ak lepp lo xamne mo jëm ci gantcha mi ngi dogo ñew Sénégal parce que ni ngi won Afrique de l'Est ñu wax Kenya ay Tanzanie ay rew yoy légui nak dañu né dañuy ñew Afrique de l'Ouest na dañu né dañuy commencé Sénégal bu paré dogu mëna law nak yenen rew Sénégal nak bi fi ñëw sëriñu dafay gëssu bu gis né amna ñetti partenaire yo xamné ñu ngi def ONG yo xamné association ñu ngi def activité muy Djigjam Recodef ak Europe ñu waxtaan ak ñom ba d'accord ak ñom ci cadeau
pour ñu def karkara légui nak ñu né légui nak dañuy def ben pilote d'abord pour tester bo déggé test nak dañuy tester capacité ñi nga xamné ñom lañu amal affaire moy ñetti affectation yi mo wax la sen capacité pour gérer sen capacité gestion administrative gestion financière hein il faut ñu tester ko def pilote ba paré nak do commencer nak continuer liguey mais nak particularité bi moy du Sénégal moy ñom buñu leen ko waxé dañ né ñun kat d'accord mais dañ ci bolé lénen lo xamné leen bolé wu leen ko ñu né leen lan ñu né mise en défense parce yegg nañ né ci al dafa al bi dafa xawa menacé donc bëggu nañ aussi duggal ci lo xamné li day ar al bi donc ñom ñet ku né né man dina def ben mise en défense ko xamné dañ koy protéger pour nit ñi di ci mëna ni jëriño comme ça li nga xamné moy mbay ñi nek na li nga xamné moy gantax ga all bi aussi ñu mëna ko jëriño donc non la jëss di gidi doxé fi fimu nek ni ñi ngi ci pilote bi mi ngi dem ba décembre lay jeex pour décembre nak ñu évaluer dem xol nak lañuy continuer ndax affaireu liggéey ci garab du doon lo xamné dang koy def ñaari at ñetti at ñent liggéey bo xamné day yag la donc bo ci dugg aussi dang ci dugg ak confidence and ci partenaire nga xamné doy doon and bo xamné bi du doon ñaari at way day yag trop lolou lo doon suñu taxaway tay légui nak ci biir bobu nak diñu am formation parce que suñu particularité approche moy duñu jël ay technicien ñu ñoo former producteur ci bopam lañ ciy jël liñuy wax champion formateur ci seen bop liñuy jël ci ñoom lañuy former mais ñi leen di former nak moy ñoom association ñoom ñoy jël ñi nga xamne ñoo leen di former ñun ñu former leen ñoom ñu dem former paysan producteur légui nak mu am ben délégation bu jëg kenn joggé Kenya kenn joggé Tanzanie comme ko ñoom yag nañ affaire bi parce que bo xolé bu baax mbir mi du xam xam parce que xam xam bi fi yag nañ ko karkaral mom yag na fi mais nak ku ci nek ak ni ngay défé sa formation ak ni ngay metté en place dispositif lool may différence je crois donc fi dañ wax formation mais wéccu ko xaraat lay gëna doon ñun ñu jang ñoom ñu jang ñun ku ci nek ñu bolo mëna am succès ci li nga xamné di nakoy def donc lool dal modon suñuy tank tay ñu contane ci trop gis aussi que nit ñi vraiment farlo nañ ci contane aussi ci présence presse parce que ma dem na toujours presse mom son sa présence elle est fondamentale parce que ñun dañu am ben particularité gis digit moy dañu fort ci affaire communication rurale waaw ñu bari ñuy def ci communication rurale donc c'est extrêmement important pour nous que presse mëna bok ci dispositif bi quoi té buñu démé ba ci kanam amna ay action yo xamné dañ ko def ak presse yo xamné presse dina gëna gis bopam ci geste dëgg lan moy attente par rapport ak projet bi parce que bo leen ñëwé amna lo leen di xaar attente bi nak moy niñ ko téggé ñom association ñet association bu nek da ngay tan 10 village village bu nek danañ ci jëm recruter 100 producteurs village bu nek def ci 100 producteurs par exemple bu dé rek ko def day jël 10 village bu nek joxe 100 producteurs muy 1000 producteurs légui nak ñun dañ né biñu xolé gëssu au moins ben kër gu né il faut mëna am au moins 4 hectares en moyenne bo déggé moyenne nak moyenne la rek mëna voilà mu ngok waaw mais bo jëlé 4 hectares té multiplié ko par 1000 mu jox la 4000 hectares yo xamné yi dinañ ci mëna liggéey def ci karkaral té liñu gëssu aussi bu ñu jox né boy def karkaral ñew ci tool bi bu dé ben hectare la au moins liñ ci mëna am ñeen fukki garab bo ci amé ñeen fukki garab sa dig karkaral bi baxna wa parce nit ko aussi il faut am fu mu beye do jël tool bi jëbat ko garab kon do mëna bey bo défé ñeen fukki garab rek déjà dina mëna dundal suuf si dina mëna la jox li nga bëgg ci garab bi
Donc, nous avons 40 000 pieds par mille, 40 000, 4 000 hectares.